Auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokku jullit yi mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ciy séddoo ak yéen yenn ci xam-xami alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama ak yéwénal mbiram yëpp. tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret bu am solo nga xam ne secret la boo xam ne pour yow mi nga xam ne dangaa bëgg a kër, yow mi nga xam ne yaa ngi dëgmal kër di ko tabax bëgg mu yegg ci jàmm, yow mi nga xam ne yaa ngi waaj a sañ ci sa kër, yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ci mbir yoo xam ne bu sottee yéene nga am ci dëkkuwaay. incha allahu boo jëfandikoo secret bi yàlla dana la dimbale ci loolu nga xam ne moom ngay dëgmal. secret bi nag ngir def ko lu yomb la, da ngay bind saaru yaasin ngay bind saar bi rek ba mu jeex. saar bi booy bind saaru yaasin aaya boo romb da ngay bind juróom-ñaaru alam nasara ba muy juróom-ñaari yoon moom ngay bind. aaya boo romb def alam nasara juróom-ñaari yoon dem ci beneen aaya, noonu nga koy defee ba saari yaasin bi yëpp jeex. nga boole ko def ko saafara, boole ko ñetti parfum yoo xamante benn amu ci alcool ak li nga xam ne moom mooy maawul werd parfum la, parfum bu ñuy wax maawul werd. nga boole ko sangoo ko ci lu toll ci juróom-ñeenti fan. incha allahu boo ko defee yàlla dana la defal jàmm ba li nga xam ne moom nga dëgmal noonu tam nekk sa yéene. incha allahu di nga ci jot ci ni mu gën a yombee, ci ni mu gën a sellee. ñi ngi ñaan yëpp képp koo xam ne jëfandikoo na secret bi yal na yàlla defal la liñ ci bëgg nga gis ko ci barke alquran. ñi ngi sant ñi ngi gërëm di leen wax ne ngeen di faral di abonné ci suñ chaîne bi te di partager vidéo yi ndax di mën a permettre yeneen jaami yàlla yi ñu jariñu ci yi nga xam ne moom mooy secret yi. ndax secret du pour ñun, du pour yéen, waaye ngir képp kuy jullit da wala sax ngir képp bépp mbindeef la rek. ñi ngi sant ñi ngi gërëm. nee na yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci àddina bi yëpp. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.